Et bureau de police nationale dañuy wax bankas yi nga xamni ñom ñoo yor lepp lu jëm ci frontières yi té war tek seen bëc ci loolu ba du am ben rëx rëx bu fa jaaré ba indi fagaal ci biir réew mi ñu leen di dippé li direction de la police de l'air et des frontières mbir yoy nak muy ci biir ndox mi lu jëm ci jagu jéek jéri ji ñom duñu tay ben taxaw indi li nga xamni moy seen yité ngir xex li nga xamni moy wattu karangé ngir askan bi nek biir Sénégal mëna dundi dundi bu rafet rawatina ñepp ñu fay dugg rek ñu dugg ci anam yi nga xamni moy yoon mbir yoy nak ki di police de l'air nak bokku ci police nationale daf ci am yu am solo yo xamni guddii ak beccëk ak sa suné mi ngi koy def dal di lekkuluk ñi nga xamni ñoy ay natangom rawatina douane gendarmerie ak ñeneen ñi nga xamni ay collaborateur lañ mbir yi ni mu taxawé moy ñoñu seen liggéey du suba du ngor muy ci aéroport di ci frontière bu mu mënti doon te bokku ci Sénégal ña nga fa taxaw te seen taxawaay bokku na ci li dalal xel ñi dëkk Sénégal ak ñi dugg Sénégal ndaxte day tax rek Samba Boy du am benn buntu bu mu duggee fii ci Sénégal ba indi fi benn yàq-yàq rawatina dugal fi loo xam ne du noonu te day indi gàllankoor ci kom-kom bi te du indi benn tag feex ci askan bi.